Salam alaikum mbokki téléspectateurs Trio Bi TV am bekté contane bu baakha baax tay ji fan yépp daan ngeen gis parcours des champions ñu dem ci bergerie yu magi tay ji ci liñu liggéey ci élevage mais tay dañu ñëw bu wuté parcours des champions tay dañu ñëw nax lan fan lañ dem focus fila lañu ñëw en route vers fila tay nak ñu ñëw ci bergerie Ligue des Champions umpalé wo léni bergerie Ligue des Champions moy parrain d'honneur ci deuxième édition bi nga xamanteni fi la fassiyene am le 10 novembre japp le 19 Pape Ousmane waaw mu nek mbir bo xamanteni vraiment fierté bu reuy lañ ci am ndax tay heure bo waxé fila mu nek foire bi gëna mag ci 2024 bi lé 2023 may am 2023 mais lamu ndëgg yakam di 2024 bës bi moma xawa emporter ci nonu ndax tay c'est international ñukoy def le 10 ba le 19 novembre ci terrain HLM bëss bu mag fila ñu jaklel ko un grand monsieur ko xamantene amna lo xamantene apporter nako ci élevage Chérif te boy xol yagul ci mbir bi Pape Ousmane ma ngi leen di ciar di leen bëgg di contane mbokk transmission ciane di leen bëgg di leen contane bu baax bama lay c'est vrai di ñëw bergerie Ligue des Champions bu nekk parrain fa international bi nga xamne moy fila deux events bi mu am solo la tuyo bi nak di liggey ci lu woyam lolu mënon lolu parrain bu nek dem teureum set ko waxtan ak mom par par bëss bi machallah mais nak di jiddu ci kan jiddu ci bergerie de Ligue des Champions sen rubrique sen rubrique la bu bëss tak tan sen loxo fofu tuyo ba nga ñew kon nak dañu dugg ci biir tay bu ñu ñew fi auto lu mu xat nuyul ma sama yaay di jël place dina leen won sujet yi nek ci bergerie des champions waxtan ak wa bergerie des champions nan lañuy waje bis bi nan lañuy waje fila yi sama gaay dem leen abonné ji dem leen tay di bëss cloche bi di j'aime di commentaire yi bu leen ko faté mais am leen inscrire ñu pour préparer fila bi na place yi lañu fait le mu jeex de c'est fini lu nonu ñu dem ci biir kon niñ leen ko waxé won rek tay ji fi lañu ñëw bergerie Ligue des Champions bergerie Ligue des Champions nak boko waxé tay ji sa xel dina dem ci ki nga xamanteni mu ngi ni jakarlo gën secteur de l'élevage ñep xamé ko ñi xamé wu ñuko mi dégg turam yaya an borom bergerie Ligue des Champions Ligue des Champions nak machallah dafa yaatu ginnaw bo né Ligue des Champions rek ñu bari ñu ngi ci ginnaw staff bi mu ngi ci biir staff bi ñep machallah ñu leen di jaaje fal bu baakha baax Pape Ousmane tay ñi ñew fi tay liko waral moy fila bi mais tamit wax nako sank ci ndel ben wax di auto lu mu xat rek nuyul ma sama yaay da ci jël place bo amé champion bu melni tay ji limu def ci élevage limu liggéey ci élevage di nga waxtaan ak mom ci fila bi nak moy parrain d'honneur bi mais tamit di nga waxtaanale ak mom ci élevage fi ci bergerie Ligue des Champions nonu la ko trio bi di defé Mbaye Balaay di jaajeufal vraiment mbokki internet yépp machallah ñu xamné nak un grand monsieur comme ni ngi ko waxé ci dir bu gatt gis né liggéey ci lu reuy li kay waral toujours li nga xamantene mu ngi koy véhiculer Ligue des Champions fofu mo ngoy déggé moy ce sont les meilleurs kon tay non la ñëw gané ci li nga xamantene moy
monde élevage muy suñu label vraiment ñukoy titulo mais am ci taxaway bo xamantene bu am solo la ba tay li ñi xamantene ñepp ngi koy rumandat jamono ji muy fila bi ñu dakantale ko ko machallah mais nak mbay balay dinañ xamne faaw ñu démarrer nak ci ñeul benam ndax lolu dana amul solo li nga xamantene ma internet lolu auto lu mu xat nuyul ma sama yaay da fay jël place du jël place tay ji dinañ waxtaan ci ñeul benam cherif tay trio bi ñew fi ci Berger Ligue des Champions bu yaa ad assalamu alaykum mbokk spectateur yi ma ngi nuyu ñepp di xaar ñepp am mbekté nak dama ñew fi ci Berger Ligue des Champions yaal da aussi ma am tay mbekté jaxarlo yaa muy lo xamné yombul vraiment bo xolé lu jafé la ci beutu nit ñi vraiment diko jajeufal trop parce que limu defal ni muy benn bir mo xamné aussi élève ya nga ko soxlo moy ken moy yaa bergerem élevage am du ñak fila mo indi mais du ñak ñun tof ci ndotal du élevage am parce que am solo demande bi ñun mom lañuy dox ci loolu lañuy dox élève lu ñu wax ci loolu lañuy dox moy parrain foire international bu fila lolu nangou lañ ko mais tamit ligue des champions moy kan il faut ñu wax ñu docteur bi parce que tamit sujet yi dañ ñu koy wax bo ba tay diko waxtane demande national la fila international la donc moy ñu lolu nit ñi luñu bëgg ñu jox leen ko baay dama lay baye rek nga tambali ak yaa doog ak mom ci biir ba ci kanam non lañuy def directement dem ci comme niko cherif waxe tay demande bi dafa bari trop ana yaa kan moy yaa ñu ngi lay baye nga nuyo téléspectateur Trio bi TV assalamu alaykum wa bala téléspectateur damay nuyu yeen ñi fi ñew di wax ni ku ci nek xamna la xamanté nañu am nañu relation bu particulière bu lolu wesso may nuyu sama staff bi Seigne Fallou Mustapha ak comme li ngeen wax rek Ligue des Champions Berger bi ginaaw bu yaatu la ndax man damay nan kep ko meussa jox xar rek yaang ci biir Berger bi donc staff bu yaatu la té ñi ci nek ñep non lañuy doxé bi ngay ñew ci suba fekk nga fi ben éleveur bu mag bu fi kité donc staff bi yaatu na donc ma leen di nuyu téléspectateur yépp ba paré di wax ni suñu mbokk éleveur lañ ñu bokk milieu bi muy milieu bo xamné milieu bu neex la ndax yar xar déjà rek dafa neex boole kak nak yar xar yo xam dañu rafet dañ leen di tim stress bo amone yépp dañ donc ma ngi leen di nuyu di leen ziaré bu baaxa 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 baax xeyna do ko bëgg wax mais man tayma tay ñun mom lu baax lañuy fessel le doyen Lamine Diagne nañ ci crochet de kon mom ci staff bi la le doyen Lamine Diagne waaw ci staff bi la ci staff bi la parce que mom bokk na ci ñima ñëk joxar ah waaw ok ñoom bi fi du hasard non du hasard voilà Lamine Diagne dañuy déggo ci lu bare mu nekk nit ku am xam nak ku xam xar té du mom kessé Lamine Diop ki ngeen mujjé defal émission foku sama mak la sama xarit la mën na né damay roy ci mom ci côté yu bari nak ci côté humain bi ci nu muy élever ak surtout sa vision bi muy élever côté yoy côté yu bari dañ ko dama koy jël ci mom sama voisin bi nek fi matar pratiquement mën na né ñun ñaar légui comme ay frère lañ pratiquement ñaari kër yi ben lañ matar gay voilà bo démé kërëm di nga fa fekk xar bu duggé fi bo ñëwé fi ya nga gis xar yo xamné kërëm lañ duggé Aziz Diop Aziz mom légui mom tamit staff bi la mom danaka sorti ci ak def ci la wa Aziz mom danaka mën na né sax ñaari berger yi presque légui ben la Aziz mom ñun ñaar dañu relation particulière parce que légui dem nañ ba famille dugg ci dañuy suñu soxna dañuy déganté suñu parents dañuy déganté donc Aziz mom légui nekutul sax xari quoi légui mom dépassé na xari Mansour Sall Mansour mom berger feto wa borom berger feto Mansour nak moma duggal ci xar machallah mais ci sa ngeul ben tay ji dañu jekki jekki gis ben éleveur ñew taxaw concentré ci vers les sujets de qualité Mansour wala duggal ci xar mais à bas âge bi ngay xalé wala bi ngay jang lan mo la bolé élevage ba Mansour dila duggal ci élevage la do waaw question bu am solo la mais man damay nek ku bëgg xar bi mi nek xalé la ko bëgg man mën na né parce que man dama juddou ñu jox ma sama mam mi ngi dekkon pikine man mën na né sama mam moma yar léna sama mam dafa amon ay xar xam rek cherif xamna keur xal plar souvent dañuy am jur quoi
len ak jury comme man moma yar man daf ma denkon jury ma len don xont ma len don sang dimanche man ma len don yobbu geej ak samay copain ñu dem sang len té lolu je pense ay 83 ans la commencé mais lima gënonu neex ci xari moy comme ni ñu togué ni day am yek yek boy am ak ñom quoi té connexion bobu fimako amé moy temps bobu do na tok ay heure gis nga temps ngogn bi dañ ko don def ci barigo buma ñëw damay sëgg ci barigo bi di tann gerté yi diko lek mais tann bi may tann gerté yi dina fa tok ay heure légui dama démon ba cohabitation bi may nek xari yek yek bobu après dafa démon ba nek drogue ci man chaque jour damay ñëw di tann tannulu gerté mais pour djégalen la léna lolu mu am moment bo xam da ngay mag nek ci yenen dem université dem enam jangi mais lolou yeb day nek sa ginaaw bob bi quoi nga nan man de buma amé espace am stabilité rek dina wul xar légui lolou tax ba en 2017 ñu affecté ma ben service ma ñew fekk fa Mansour ñuy waxtaan mu ne ma mom dafa nek ci laadu ni bobu nak la ñëkke dem adam moy sala dam 2018 ma ñew gis xari bobu ma ñew gis xar bi ma gënon impressionné moy grand ram parce dama ñew fekk mu tok quoi mi ngi wex tal nek xar bu reey manan mais way dekk bi amna xar yu melni quoi après nak ci nonu ci lay commencé ne Mansour man dal damay dugg ci affaire yi quoi ñu dem recruter suñu premier xar bobu tafa mi lañ andal ñong ko recruter comico ben setu biram 2 ñu dem jënd ko ben femelle bobu sama kër defaruguma fi ci kaw ci souf la ko yobone bay ko fofu après non la commencé mais nak de 2017 à 2019 xar yoy la yoron mais ma ngi nan xari ma yor laadum la mais ba legui dess na mais nak comme xam nga bo nekké scientifique boy dugg ci dara do ñew rek soobu ci dang koy jang ba paré après nak ci la né non milieu bi fokk ma jang kon élevage jarna jang waaw jarna jang bu baax jar bu baaxa baax sax gis nga mbay nit mën na nek professeur agrégé fenen bu ñëw fi day tok cherif jangal ko parce que milieu bu démé non la tan yoy ma ngi fatlikou Paus Mandou fa doon def émission xamna mom sax duko fatlikou quoi tan yoy doon def émission ci fameuse Latane bi jagn mo doko doon jël ay goudi muy def émission dugg ci code bi dugg ci gor bi jang na ci mom lu bari Cherif Mbodj tan bobu biñu def sen groupe yi war cissé drame clash yek yoyu xam nga lolou dafa neex jaru derby yoyu tok na 2 ans yo xamne ma ngi jang xari deglu groupe yi bima xawé xelmati rek dama né non comme xar yi dafa am lo xam mo ci constant moy bo bëggé am fi ngay tek sa tank fokk nga xam pedigree xar yi mané nak bon comme non la démé man dina jéma jang pedigree xar yi mais nima koy jangé moy damay joggé ci concours yi ma xol xar yi gagné fa lañ bok mais bo défé calcul bi ngay noté tout rek da ngay gis né xar yi bo remonté fuñuy bok du lu bari ñom ñepp souvent ñoy bok même mam wala dañ fay dajal nit day genn du gat rek mais yépp ci même ligne de conduite bi la après nak ci la commencé jang gis éleveur yu mag yi ño xamné ku ci mel Aboukane nga xamné ko wara ran hommage bu baaxa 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 baax jang parcoursam parce que bu doon def émission dama koy déglu bu baaxa baaxa baax ñom Lamine Diagne nga xamné avantage Lamine Diagne moy mom comme scientifique la mom buy wax dang koy meuna deg parce que yow niñu xam boy bo amé no jangé sa xel non lañ koy namé légui bo amé ko xamné mom tam yeen bok niñu namé sen xel mom bu waxé da ngay deg fu muy waxé mo waral mom ak ñom Elhadj Ndiaye bo sétlo buñuy wax ñen ñi dañ leen di meuna deg parce que ñom non lañuy xalaté motax Lamine Diagne mom lu béré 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 jëlé na ko ci mom parce que temps bu dama ko don contacté ñuy wax audio tout temps buma amé xalaat dama koy yonné audio nako lo ci xalaat wax ci xalaatam ba paré mu nek nit ko xamné mom tam yag na ci élevage bi def na ci lu bari génn na ñëwaat def na ci ay réussite def na ci ay échec ñom Latif Cissé di déglu groupe yi légui nak buma ñëwé ba 2019 ci la né nak bon légui je pense que nak jotna warna mëna recruter quoi ñu ñëw xatraayu waaw ci la ñëw nak mané non légui waaw donc en 2019 bimay recruter mais 2019 ci jangat bima jangat lima constater won moy élevage bi dafa xawona déplacer wu touti côté mbour xawma nak ndax nit ñi bayiwon nañ ci xel ci la né won
mbour baxna dem fa parce que bobu gissone na comme salu mi fone berger arena djuk berger sirahatu mbour nekone ak ñom baymor nekone grenier bo xamne waron na fa jele lo xamne yakaron na ni dina ma avancer lo ci lolu may weur facebook ba tomber ci ben agnel buñ doon jaay domu avocat la mais yayam domu jazaka fallu mi moko doon jaay mo woko nako saway man de beug na sa xat bi mune mo no bo ñewé mbour ma ñew mbour gis ko non lañ xamanté ma duggal sama auto mo won mo mbour yépp nak visiter loma té mom bobu mi ngi nek ak baymor mais bugul won ma ñew rek mu yobuma ci baymor même daf may akimo quoi daf ma won berger yépp baymor la mu dé won té pourtant ci baymor la jëndé xat mais bobu dalay won rek mom état d'esprit bimu nekké manam bëgg na ñew woné mbour li fi nek yenen ci la jogé nak sama recrutement yépp mak mom ñokay def ci recrutement yi nak comme jangon na pedigree yi di xol xar yi ni ñu juré ma gissone ben constat bu ki quoi ben constat moy ne ke xar yu jigen yi nga xam dañu mëna jur ñom ñep seen yaay ndanan la ma setlu ko distant yi nga setlu ni xar yu jigen yi ñuy bay xel deug deug gaay dañuy xol mal nan mal bu baax domam bu jigen mo lay jural mal bi mais comme man base femelle la doon wut mané kon man xar bu jigen bi may wër yaayam lay gëna concentré wu pour que koku bu may jural base femelle ak mal bo xamné yaayam dafa baax damay am base femelle bu deuguer quoi mané nak non lay déparer légui nima ci déparer mané femelle ndanan yi fi nek yépp manam ñi gagné concours yépp damay wut sen dom femelle yépp nak dem na wut sen dom ñen ñi amna ko ñen ñi awmu ko commencé ci ñom dawanal sali Rita, Madame Cissé, Teranga Fi, Teranga ci bopam. Après, non la, état de suite bobu la démé won quoi, mané non, famille yi, ba ci ñom Kaya, Bachira, ñom ñep ku ci nek mané non, na djema fexé am sa dom. Yenn yi jall na, bon yenn yi jallul. Mais base famille dal, mën na né fofu la tambalé. Après, ma nékkon nak ci wër mal. Jamono jojo comme batonier ak maxu ñoo fi nekkon mané man duma jënd sen dom goor mais sen set lay jënd mais dina la relancer fofu petit ya parce que tay li jëm ci expérience bobu nga xamantene am nga ko machallah je pense que amna ño xamantene do nga ci échanger ci élèves donte yaangi tok ben moment di jang amna ño échanger ba am ci confirmation nga do nga joggé passer à l'action waaw échanger na ci mais surtout xam nga man dafa am luma gëm pour man gis nga dafa am ben way bu nan gënt buñu réaliser wul échec la té jang def mo ci gëna gaaw gis nga xalé buy ram sax nga téré ko mu bañ bayiko bu laalé xal bu ko laké rek day jang man dina diso mais papa damay bëgg démal sama bop nga xam bima démé mbëk mur wi dina ci jangé parce que nit échec amul jangat la dëna bobu ci la amna recrutement xam fall du ko yek damay xey rek dem mir jënd xar ñoo ah sa way jënd na re mëno ah wa comme baxna boba yaangi bëggoon na wone li nga tëju 2 ans di xol voilà li ma tëju 2 ans té comme élevage science la dama japp ni amna lo xam boko ci amé règle bo gis nak day am exception mais en général règle bi day appliquer wu té lool la gis bi may recruter nak ma dem bima jëndé famé agnel yi ma dem wuti ñaari jeune mal kenn ki setu makula kenn ki setu batonier la muy bayna ak homme d'affaires femme d'affaires moko jur ak mbagnik bayna greffé ko jur ak ben dom roi bachir té ba paré bi may recruter sax dama néwon dina am mal bo xamné yaay ji dom roi bachir té lutax mo wutone ko sax dama néwon parce que dama gis ni ligne yi day def boucle comme genre informatique am liñu wax boucle manam cercle di day tejuwat gis nga birem jeme dom bu jigen bu jure dom bu gor koku birem jeme bu ñewat la dom bu jigen bobu jeyna bu bachir jure dom bu jigen jeyna bu ñewat la den cercle bobu la don respecter quoi ba ñew ba ci dra bachir sen dom yu gor yi nga xamne koku façon birem jeme bu ñu teggat la quoi mané non kon man ci ñi la té après gis na ni joxna ma raison parce que tay bo xolé mal bi fi man tokyo la de Tokyo yaayam dom roi bachir donc ça veut dire que
djoumu mo won ci bi may tané non mané won nak peut-être wa keur roi bachir gis na ni ñom doole la ñoy am lcs ak boté bo len bolé won ci wa keur batagné yi mën nga am mal bu complet wa lool motax nak mané won damay recruter batagné recruter bayna ba paré homme d'affaires aussi comme femelle mom fokk mu reuy guddou té femme d'affaires machallah femelle bu ndanan la ma dem jëli domam ak mbagné tabul fatani manik pa ousmane domou nestor la machallah effectivement mu nek xar bo xamantene bu doy war la tay gis ngeen nim ci duggé mbokk bi bu len fat rek toujours di abonné machallah ci commentaire yi nga xamantene li des champions non la ko doxé mais tay ci walum experience tamit ci recrue yi daan nga am ay critères yo xamantene momu gëna daan soxlo ci femelle yi ak mal yi ni ñu wara bindo waaw ci recrutement bi nak man xam nga dama gëm ben affaire pour man yow sa bir bergerie mën nga ci liggéey yu bari mais lool yow rek ya koy xam mën nga né ñaar wala ñetti xar yi auteur lay liggéey ci ñom mën nga né ñenti xar yi lcs lay liggéey ci ñom mën nga né ñi esthétique lay liggéey ci ñom lool ëlëk gis nga bo gisé ci sama xalaat bu ndaw bo gisé maxu nek phénomène abou dafa liggéey lool manam ci kërëm dafa liggéey ñaari ligne yo xamné ñi métissage bu safi la ñi bu set bi la lay ñoon bu mu leen bolé mo waral explosion bi et pour man éleveur sa kër war nga mëna waro ñëw rek nga né man lcs lay liggéey sama xarit dañu wara gudd wala nga né no man sama xarit dañu wara ndjol dédét war nga mëna sa kër nga liggéey auteur liggéey lcs té lool ci yow ya koy xam nga nan man dé ki dom ki setu ki parce que man bob bima recruter ba paré peut-être yalla mo liñu ñaanon peut-être ñewul mais man xamone na ban mal lay té té mal bobu nan la koy té parce que doomu ndew na ak UNESCO la néwon ko bu amé dom bu goor mom lay té koku bu juré ak xari xamna fan la waron recruter tangu bi déla daanu wala moy tangu bi téla daanu té man ba légui sax non lay fonctionner tay ni may gisé ni cible na xar yo xamné sama xari seeni dom ki len wara tepp fu mu wara jugge mais lolou mang koy bayi xel di dem quoi wa système bobu forma ko ci weyu ladu moment bi ngay def recrutement tay da nga do fek ay boté ay xar yo xamné ñi soga fer ke ci def ay prix yo xamantene manam seen ëlëk prix bobu nga doon jëndé pour man ci jot lolou forma ko ci weyu ladu ñen ci staff bi wax nan ma stratégie bobu day ñew gis xar bo xamantene duñu gis moment bobu ci yow dañuy xol sa 1 an li nga wara mel sa valeur ñu rocé lako yobul lako waaw bon c'est que lolou nak gis nga mbay bu fekke ni da ngay suivre élevage ci international ding ko comprendre tay bo dugone xol xari gëna cher ci mbonn bi ay mboté lañ deug la parce que bo régler question environnement amna xar yo xamné parce que génétique mën na né parcours la day am xar yo xam dañuy rawanté génétiquement té xari mujjé jutt ñoñu ñi mak mën nañ leen upp mais ñom raw nañ leen génétiquement parce que doomu atomique bu féké croisement bi jaar na yoon ma jël exemple atomique rek koku mën na mën atomique ci niñ ko teggé juragul nak mais génétiquement mo koy mën dafa melni nga jël minam par exemple bi mi nek xalé mais koku génétiquement moy mën papam parce que dañu jël papam yok ci lenen té amna xar yo xamné bo len bayiwon bañu mag pour nga jëlone len jamono joj day metti parce que déjà man bi may ñew gaay xamuñu ma donc duñ ma rousé dorme prix sap té comme man ma bëgg dama man ma warona ñew fokati ba paré lenen li tam moy peut-être lool man la concerné man bi may ñew dama don né gaay niñu sonné ci xari ak leen xari jaral man yenn waxale yu metti duma ko fekk man luma jaral rek damay jël même fekk gaay né nañ cher nak yoy mais man buma jaralé rek voilà parce que pour man ki yar bamu tollu fo bamu rafet ba yow nga gis ko am yeke vraiment yene ko quoi machallah prix bi ci def choona bam ca daj mo epp li ci def c'est très important lolou ñu koy cherif deeng nga tay recrutement bi ak jaar bi jaaya bay balaay li ma ñëk wax moy ya merna ko trop parce man ya daf mëna boom parce dañuy waxtaan bi bop chaque jour yalla lay jël sédé musuma xamné ya xamé ni xar tay la xamné ya xamé ni xar parce que diga limu wax duma ci dindi virgule dañu koy saad xamné limuy wax ki waxawul parce que non c'est à dire parce que dafa am ben temps mu tok
observer am ben temps mu xok xol ana ben temps mu jang mais da am lo xamne da ko jang won du bokul élevage bop ibekuna moy et puis meuna jang meuna jang meuna baña nax bobom mais le mousa ta nak mom yep ya ma don baye may taral telephone bi di jay xam xam da xam nga ligay waral bo amé niveau d'étude bac plus ñata la xam bo paré ba dogu ko bac plus ñata tek ci ñu xam né élevage science la mais science la pas man légui da nga am ouverture té bo gesto limité lèr dama ko wax bac demb ci groupe yi mel man dama ñu fiñ toll ni élevage bi élevage métier la xari nekul dagay bol rek li nga bëgg foko bol day am 1 plus 1 dama len égal 2 fu nekul 2 ci dom day nek 2 7 musna ko def ben selu ci ben xar quraishin mu jur ay dom ñu tudé domi dorpeur lolu fi la ma fekk mané omar sisek ba ko jallal lolu mané li nga dorpeur yi xaru suba yi ñoo ñu leen jur way ñi gatt nañ dé man leen billahi xaru suba yi ñi ko jël xamno li ak ñom xaru suba yi ñom ñokoy jur yaa da ko jang ci ben anam suivre na xari xol yalla li ñoy ñoy gagné fo ndaxu ci bop parce que fi fo demé ci bergerie bo meuna dem nit ki meuna la wax lu nekk maintenant chaque jour di nga éleveur da fa war am ay décisions xam da ko jël bop ci croisement ci xar bi mu bëgg ci na muy tanné am solo mo tay sama wax du bari damay bay balay nga doxal yaa souf la ko jël waxo lan la ma yobé man bama mako woyé di wax bu bay mo waxal mu wo ama lool moy xam xam lool moy xam xam serigne ba tay daf la doon neub xam xamam mais tay jot na pour bu guenne xam xam bi nek ni mo c'est très important ñi nga xamantani ñu ngi ci ginnaw te kenn du leen gis du lay di andi ñuy waxtaan ak nit ñi pour ñu xamni ñi ñu xam xar lan te ñu maîtriser secteur bi mais ya bi nga defé recrutement tay homme d'affaires bayna ñew fi couragement yi ak moment bobu ban étape la la yobbu ginnaw recrutement waaw bima defé recrutement yoyu dama amone benen constat bima defone moy ni ke bayna ak homme d'affaires yep dañ leen gëna teug ci LCS ak doole parce que bayna bien vrai que surtout bâtonnier la mais boy xol li nek ci mom ci bâtonnier bari wul c'est juste 25% yoyu donc mané won nak kon peut-être dina leen jema teunk ci benn liguey bo xamné ñom dinañ mëna liggéeyé côté bobu mo wutal leen ay doomu teranga jëndon na ñaari doomu teranga ak ben doomu ndewonal lool c'était pour liggéey lo xamné fa lay jëlé mal parce man lima gëm moy mal dafa wara ndol yéeli guddu mu buddé femelle doomu teranga bobu xeexam mo nekk ci tala voilà cheikh bu goor bi bu jigen bi voilà mo nekk ci tala mais bima défé croisement yi xama croisement nak yow da ngay def rek après nga baye ci loxo yalla bima defé croisement yi djuddule na ci ay mboté yu rafet mais dama ci am nak après ay daanu yu bari fi mom li fi daanu ëpp na ay 20 di dem dé waaw ay daanu yu metti sax té lool aussi jar la moment bobu est-ce que tay du tax éleveur décourager wala tay yaakar né lan la wala dara moment bobu xari doon daanu ngay am ay première naissance muy daanu waaw ci moment bi nak ci saasi mën na la dalay interpeller parce que xam bu fekke ni en fait da ngay dajale ñaar xam nga commencer projet mu am daanu yoyu dang koy tuddé genre échec yu ndaw quoi mais bu lolou wesso bëgg bi ngay bëgg xar ñew à chaque fois bo yégué gis mboté daanu sa xol du ko atal man bu xar daanu sama aduna sama journée bi day yaq quoi té ba paré nga nekkon ak ay boy yo xamné ay jambar lañu dafa mo fi nekkon ak fallu ñoo doon déggo ñom tamit ay jambar lañ dañuy def lu né parce may fall am ben jour sax dafa ñoo na mais man grand man xamatuma quoi parce que man ma ngi def lu ma mën mais xar yi do comprendre quoi da ngay dox sa xar bi daanu man ko non mais yalla baxna mais bobu ñu melni ñom Lamine Diop dañ ci doon waxtaan lu bari Lamine Diop expliquer ma jaar man bimu waxe jaaram la na ko kon man dunduguma dara parce que mom néna mom parce que dafa mëne sax yow au moins déssé nga ñi nga daanu le seen yaay ñi ngi fi mais man dama xey sama xar yeb daanu yeb jeex surtout doomu birem yene waaw doomu birem yene waaw neuf teug ñepp da am ay doomu birem yene mais xolal mal bi mu jëndoon lampe nga xamne koku bu tebon femelle mi mais tay élevage bi mën na génné fenen mal bi daanu mais lolu hein 21 jours la def ci mom daanu xolal lolu 21 jours
après da ngay relativiser mais relativiser bi nak dalay parce que amna borom xam xam yu nan yalla bu lay tek natou pour jangal la tank jango natou bi day ñëwaat donc lolu bu amé yow yaay tok nga né ah natou bi day amna luma ci wara jang boko jangé rek natou bi day mais tank jango natou bi day ñëwaat di ñëwaat parce que yalla bëgg nañu bëgg bo xamné ci yoon bi daf ñu am lum ñuy tégal lo xamné ñun suñu ñëriñ la ci lolu nak la togaat mané non peut-être xamna doxine bi warna ko changer peut-être touti après ci la changer approche approche bi moy gëna setlu wat ci taxaway bi gëna setlu wat doxalen bi amna ben instant sax dama defone genre de très bu ndaw quoi pour gëna mëna concentrer wu xam lan lay def quoi wa peut-être taxaway bobu la ci def après reculer pour mieux sauter voilà pour reculer pour mieux sauter après nak ci bir lolu ci lañu taxawate changer wat yenn yi ba gis nañu leg mom je pense que ça va quoi inshallah wa mu ngi nonu gis ngeen mu nek parcours bu am solo ma sha Allah toujours ci walu jangat yi niñ koy décortiquer ci tok ëkku xol fan lay tek tankam bi ñu joggé bay def recruit xamna fi mi jëm ndax taxaw setlu bi ci tak pedigree yoy def ci am solo ba ci croisement yi ma sha Allah tay nga gis ne jafé yi ñew ndax ñu ko contourner ma sha Allah mu nek lu am solo mais tay ci en terme de résultat yaaya ci lay ñew ci moment jar yu metti yoy moment bi nga xamantene ce ñu commencé genn dem ci foire yi ñu évaluer say xar moment bobu fi nga jaar yeb mo metti moment bobu lo commencé sentir commencé yek ko jom nga xamné ah choix bi nga defone calcul bi nga defone légui manam meññante yu commencé na ñew moment bobu waaw Pape Ousmane nak moment bobu moy mën na né bok na ci moment yi gëna neex ci élevage té damay lolou lay togné matar né ko del exposé ngay dugg concours parce que trophée consécration la amna lum lay yok parce que nga nek ak say natango ku nek indi xaram ngeen dem compétition gagner lolou amna lumuy yok ci yow dalay wone ah man de fima tek sama tank ni da melni mang ci yoon bi voilà te ma sha Allah nak ñun foar buñu mësa dem yeeg nañ ko jëm ma sha Allah waaw te lolou mbebet la xam nga parfois dañuy nan cadeau day wuy borom berger ligue des champions biñ kay choisir diko wax kiko ñëk dégg rakku dramel tout monde lamine bo mom dañu téla xamanté bi may recruter homme d'affaires té mom damu giss rek def ko sama rak quoi té da fi doon ñëw ñuy waxtaan avant ko man doomu champion yeb lay jël ba paré nako man berger bi ligue des champions mo na mu way mais grand turbo mom amna doolé dé malako non lay tuddé té del xol non lay débé amna peut-être tour bi motax première fois biñu jëk génn am nañ ci ndam peut-être nañ ci ñëwaat après yenen fois yeb ñu am ci ndam amna yeen yo xamné sax da ngay def recrutement jënd na fi femelle bi daam ñu remplacer mako koku ñew battre record ba paré jël trophée ba paré yégaat ko jëm donc peut-être tour bi mo wuy rek mashallah ci changement femelle bobu dama am ben anecdote bo xamné dama join na sax dama gis Serigne Safa Gueye jaay la xar bi daam Black and White dem concours jël première demul jaarou keun massar fi la djugal ci direct geste yoyu en tant qu'éleveur en tant qu'investisseur ci secteur lan la lay def do ban momol xar bi man mi ko jëndul sama xol dafa sedd bama joy waaw ndax ci groupe bi la gisé moment bobu lan nga santé no gis nga mbay man bo gisé Black and White ci sama xari mom dafa sori ci man xam lu tax ci nima ko recruter la parce que dama tok jagn mo di tudd nema no say man damay tudd manako no nafa jaar bureau ma amone fa reunion yu bari maneno xaarama tecc sam bureau daw dem fekke tudd bi ñewat ma dem fek fa éleveur yi ñu tok am fa jotaay bu yaatu waxtaan may togn drame sax nan ko no lebu dag makoy jox xam drame mom joxe gene xar yombul ci mom quoi ci biir waxtaan biñu waxtaan nonu bay ñibi jagn nañu mais nañ dem kër Serigne Moustapha xol xari ñu wacc dem kër Serigne Moustapha xol xari biñ leen di xol amna ben femelam biñu wax Gloria femel da genn
non ma am yeg yeg bo xamné non yeg yeg bu kawé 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 ci femel la parce que femel bi bima don wër la gis ci dayo bi ci numu bindo ak ndolay bi nga gis bobu black moy ndanan black sax nek fone mais femel bi limu dégager affaire bi yemi ba ci biir wax sax ma ngi ci waxtan ak drame mo nan ma yi femel bi ndanan ndanan deug amna sax leen lu wax mais graw mané seigne moustapha femel bi de bëgg na mo nama yi ki jaay fek bo gloria day sogo jugé adam que fila mo gagne ci espoir je pense bokk yegone na ko jëm quoi ah biñuy wacc manako ah man de fayna la nangam mu gungema ba sama auto parce que bobu taxol li yalla def rek dañu ñew portable am amul charge quoi manako leg bayima charger lok sama auto mo duggal ko ci auto bi dem bimay ñew mu ñewale ak man ci auto bi manako say jox ma li bu jox mako fayna la li mu taxaw taxaw jek jek ne man wo jox na la manako yom na de mu ne ma non man nit bu bëggé sama yër sama mbir insister dam ko koy jox parce que moko joxul rek xar bi mën na am ay tolof tolof nim mako waxé même pas 2 jours après xar bi di jour boyam bi xamna nim koy jëlé gañ xar fofu nak ma ci rendre hommage docteur boy parce que boy son na ci bu baakha baakha baax man mako won nako ah boy xar bobu de sama xar la mu ne ma non rek sax boy mo don top xaramañ dem fa son ci def ci lu ne xar bi mu jé daan bimu daano nak té lol tam Diagne Mor jarna ci félicité parce que Diagne Mor tam amna ben avantage moy mom geste yu bax yi am ci élevage boko sétlo loxom ni ci bir waaw nit ku bax la ci bir mu waxtan ci Seigne Moustapha ba teunk daño tok fi ben suba té rek mu ñëw na ah sa way de neen dalay jox xal mu nekk nak geste bu rafet bo xamné mag ñu ñëk ñu bo xolé peut-être lolou mo barkel xari ba mu yegg fi mu yegg machallah te gis nga mbay lu bax alalu yalla la te yalla mi ñu sak mo ñu jox xari gënu ñu suñu morom yi amul xar mo def suñu poche dara mu neew mu bari gënu ñu suñu morom yi ko amul donc jappalante ci nit lu mu meuneul le moromam lolou dafa bok ci gem yalla mais dafa bok ci wolu yalla tamit parce que nga yor un joxe ko tok xaar yalla lolou wolu yalla la te kep ku ci nek yalla moko waxal bopam di nga guddu fan te do ñak té lolou peut-être bax nañu gën ko véhiculer gën ko fassal parce que tamit trio bi des fois dafa liñ na talxel yi des fois da fay bax ñu insister ci digëté bi ak geste yi élevage dafa am nu mu amé dafa am nu muy doxé motax des fois da fay bax ñu ci wax tay ñu ñëw machallah ya ci résultat bergerie ligue des champions wa bëgg nañ ñu yaatal ci bu baaxa baax comme niñ ko waxé sank ci ñaata sujet mon premier ci ligue des champions Sujet primé mën na commencé ci black black amna fi record jël na concours jël na 3e faru ties bi jël na 5e bon même bu féké 5e bi nak bon ni ngi non dal mais dal bon jël na 5e machallah Miss Darmanko jël na faru tengej Ashura jël na 3e faru fékéma tam kenen homme d'affaires tamit homme d'affaires voilà homme d'affaires del na 2e far mbour fekema nono gennul won ak bayna voilà bayna fila bi moy suñu premier trophée nak moy trophée bi gëna symbolique wala voilà. Ki bañu fi sama légui coupe bi bayna bobu lañuy soga genn mu ñew fila del agno yi machallah nga gis ni pape ousmane tay recrutement bi may nako resultat yi mu am ko da ngay gis ni élevage amul naxé qualité ci kaw qualité égal résultat mais télé comprendre élevage bi daw ci vers les sujets de qualité mo gënam nga may trophée wala croisement yi wala disso bi pour man élevage da ngay bolé lepp manam bepp comme l'imam cheikh dieu di wax nan lu teew tak fu nek nga koy uppe méthode bo meune djel rek pour avancer lo sa mbir dang koy def mais li constant mom ba woor ñep xam ko champion yi ñoy jox champion lool mom moy li constant peut-être dina am jek jek ben xar bu joge feulé feul
gagné té même koku bo xolaté ci ay mamam da nga gis ni way dara du xew way yaa du sori waaw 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 du sori waaw parfois da nga gis ben xar bu genn gagné mais après bon ligneum do ci gisat quoi du sori mais champion yi mom ci ligne yi té sax bo sétlo amna ci ño xamné commencé nañ leen identifier ku fa laal en général pour nga yek ko jom dara yom waaw Sherif non man kay bay ngi nonou dama wax rek moy dama rebondir juste ci fila bi premier édition bi mu kenn yalla dafa ko ndam bi mu nek ci parrain le phare bi ñu xam nañu phare international la dama lay wax nako waxat ko fila bi mo dara change élevage bi nañu moytu parce que bobu fo sétlo ba premier édition ba mu jéxé ba tay benen phare buy phare dina lu mu sacc ci fila bi te mi do ko tambali ya ya ligue des champions nek non mais ya lolou fu mu wacc man beuk bobu dafa doy war mais nak chérie parce que doyen lam djop bagn ko bagn wax ak mom lu mu ndeuk wax mais sama foar moy sama foar sama rak lañ ko tuné ko wax mu ne te foar mo di tollu parce que mo di tollu te nak fu ñu waxante deug rek jaar be ligue des champions ci Sénégal ci élevage bi mérite na bëss bu melni ba def ko tourone benn foire dama luma naxari fila bi ko mo tudé mo boy xol Sherif prime bi ñëk limi ñëk lo xamantene ci effort yi mi def azara ma nga tambalé ci foire bu ñëk fila bayna ñew def lu am solo ak ñaarelu édition bi ñu dakantalé ko tay mu nekk rubrique bo xamantene bu am solo la mais tay yaa nu yegge tay vraiment lolu nga xamantene wa deuxième events delo nañ lañ jukkal mbir momé fi nga jota jaar d'accord wone motax vraiment ñu lay honorer motax ñu lay nan ah li faw ñu la jaajeufal parce que dem nga cheikh fit and cheikh kam kam résultat genn tay ñepp andando né choix bi mom la tay no yégué mbir mom ah pa Ousmane lol day mbékté bu reuy la ndax nga ñew ci milieu yago ci fekk fi ño xamne xamuma man dama len di togn nan len parcours de champion dama len def ko grand yi man tologuma fumay defé parcours de champion man normalement waxtan la wara def quoi inshallah parce que fekk na fi ño xamne buñu waxé sen parcours non da ngay tok nga jang quoi effectivement mais bu gaay amé xalaat bu rafet bobu té lolou dama ci sante di ci féliciter staffu deuxième event moy jagn modou dramé ak sidi ndaw ñom ñett dama len ci sante di len ci remercier di wax ni lolu delo ndukal la parce que xam nga ñi sekk foire bi ñom ñett ñooñu man ak ñom dañoo am relation particulière sank bima lay wax ni ma ngi wër xari di jema di def ay visite ku melni Sir Ndaw dama don dem bergerem lu bari parce que bobu lay sogo commencer defar fenen fi di commencer aménager di yegal xarit ma jangé ci mom aménagement bergerie ma jangé ci mom nan lay disposer xarit bo setlo djelna ci mom ay sujet yu bari drame mom pour man pour jara féliciter la parce que damay wax ni bu féké dañuy wax rek djel mal exploiter ko genné lepp lu nek ci mom drame ni mu def maxu lu jara jangale la parce que yore mal mu nek xalé nga son ci mu mag nga liggey ci di gis ay qualité di gis ay défaut diko recruter ay femelle par rapport ak qualité par rapport ak défaut diko connu ba genné li nga genné non mom dafa am mérite bu kawé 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 jagn modou nak man yalla dafa def mom dama am tofel ci mom parce que dama ko yag deglu té mën na né sax fit bi nga doon wax sank mom amna lum ci jouer parce que diko déglu émission muy wax parce que damay nan yeen ni def communication ci milieu ladum bi yeen képp ku jaay xar warna yëkëti ben impôt wala ben pourcentage bu ndaw jox len lutax makoy wax parce que nit nek na États-Unis nit nek Australie wet fa mom kessé wala nit nek Europe hiver bi jot sedday am nga teju defo dara nga dugg YouTube gis ben Sherif wax
wax ci ben xar wala nga dugg whatsapp gis gaay di waxtaan wax ci ben xar nga dugg gis pap ousmane wala mbay def émission wolf wax ci xar nga xey wote né non xar bi dé bëggon nako mais borom mi yor xaram kërëm mom marketing bi dafa am kenen ko ko defal té ko ko defal man damay nan 5 dernières années yi bu féké amna 10 éleveurs yu dugg ci xari 7 yi communicateur yi joué nañ ci parce que sans yeen yeen en fait yeen yi woné li gaay di liggéey donc man bu may wax damay nan man Diagne Modou ki bobu la am ci man manam dama ko déglu lu bari jëlé ci mom lu bari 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 ci limay waxé té xam dafa may yalla quoi mom bu féké voilà dafa féké voilà tarbi yu mag voilà voilà donc motax ñom buñu défé jël décision né man lañu tuddé xar foire bi man lañu def parrain principal lolou man pour man dam koy jappé honneur rek japp ni peut-être luñ ma bëgg délo ñukal la mais tout né mako gëna mérité parce que ci élevage bi amna ñu mako gëna mérité fouf mais peut-être dañu nane ku nekk rek ak bis bi lay bi ku nekk ak sa bis dal mais pour man buñ mako tuddé c'est comme man damay woté ni berger ligue des champions la manam champion yépp yi nekk ci Sénégal pour man dañ ko tuddé champion Sénégal yépp d'accord té pour man foire bi éleveur bi nekk Dakar bobu ci nekk Kédougou nañ ko jël wala sax comme international damay nan bi nekk Dakar bobu nekk Chine nañu jël japp ni foire bi sen foire la kenn ëppalé wu len ko té luñ ci def pour avancement élevage la parce que fi la bo xolé innovation majeure bi moy da nga ñew fekk lo xamne ay association ñoko doon def nga tak sa fitna man dama koy def té nak bo xolé ba ci biir sax peut-être ñun Sénégal ño toll ci ay foire ay association diko def mais foire deug deug promoteur mo koy def bo sétlo sax même ci bo génné élevage tiara promoteur mo koy def moy Pape du Fall donc bo élevage bi rek mo déssé association di organiser foire té association dafa am lo xamné li ñuy wax voilà voilà dafa am li ñuy nane défaut congénital manam du défaut sax mais dafa am lo xamné dafa juddualek mom moy amna lo xam da koy teunk sax ci organiser foire parce que amna décision yo xamné boko naré jël mu gaaw bu féké da nga wara dem assemblée générale da nga wara woté gaay wa lool mën na yéxal ci ko xamné privé la day xalaat di def motax bo sét lool fila bimu ñëwé innovation yi fofu la gëna baré parce que ay nitu ko sét ño xamné xamnañu élevage xamnañu té dañ ci dem amul xaar da ngay ñëw rek dem voilà da ngay ñëw rek dem inshallah c'est très important limu wax ni xeyna damay rebondir rek ci limu wax tay ji yagul ci élevage bi mais melna ko ci def 20 ans melna ku ci def nak comme niñ nane association bo ci xasse ba bok ba jënd carte membre rek yak ci def 10 ans ye nayam élevage tay bo ci xasse ba dugg yor sa bergerie tay di participer tay ji man nga doxalin doxil wo xamanteni ki ci def 20 ans wala ki ci def 30 ans amul doxilin bobu ta machallah bergerie ligue des champions biñu ñëwé dañu yok secteur bi gën ko mettre en valeur mais tay ji ci fatali rek tay Napoléon di non ci taxaw touti mu donon mal wala defon attraction ci fila bobu la musa genn ci foire lolou xamna ni ñu bari duñ ko baye xel Napoléon ben foire la musa dem muy fila tay Aziz def ci ay témoignage yu rafet bi ngeen koy xol bi ngeen koy jëndi lan nga ñu mëna fatalé ci histoire bobu waaw Napoléon mar la bo xamné damay nan dal yalla ko barkel ndax ci niñ ko recruter recrutement bu gaaw la parce que Napoléon dama mësa tok comme Lamine Diagne dañuy waxtaan bu baax munema yow sa mal ben dom Picasso bu goor la mu yonne ma vidéo ma xol ko ne ko ah grand xamna est ce que du dag may bëgg xëc ci Picasso bi rek man bayla lay liggéey de munema ah mais baaxon na nak nga dem sét après affaire bi génn benen jour Abdou Thiam Mod Lamine Baysal ñew fi ak ngagnitine boy ñuy waxtaan ben jekki jekki Baysal comme Baysal mom daf ma xawa ki Baysal tay fenke voilà voilà nema grand bayna sa mal la mais gis na mal bo xamne oh kok sa mal la manuko ah mu ne Napoléon la manuko non mal bobu ki Lamine Diagne ñu sañ ci waxtaan sax mais non man
té bobu dama nékkon ci yoon quoi ma ngi né mënuma commencé liggéey rek ma lu mu graw graw ma ñëw rek dévié quoi ben jour nak Aziz woma dama saway gis na mal bo xamné ki mom malu champion la quoi manako kon nañ fa dem biñ fa démé biñu génné mal bi dama ko xol rek c'est-à-dire gis nga premier yeg bima amone bu may ñëk gis la du magi xam lool dalay def choc premier jour bi ngay ñëk gis mal bu mag wala premier jour bi ngay ñëk gis femelle bu ci ladum quoi choc bobu la gis dafa melni napoléon ci ladum non la mel c'est-à-dire dafa nek xar ci bir xari quoi ma gis ko mu genn ak nimuy ci genn non ci la wo Aziz nako saway ki luñ nga ko jaay jarno parce que ki ma gis ni ki du malu chaan quoi après ci lañ défé collaboration ñu recruter ko ci lendemain bi sax buñ ko recruter biñu yobbu xar bi sax man maangi fa mais maangi nan buñ ma filmer quoi ñu yobbu ko buñ ko yobbo liggéey ci nak liñ ci liggéey té damay nan nak ci mal bi Napoléon dafa barkel bi moy tudante dom amna ci joxante ay teranga yu bari mak Aziz dem nañ ba bolo ci lu bari ñu sékk ko tay bo ñëw fi di nga fekk ay domam yo xam Aziz moma leen jox parce que man Napoléon nak man awma ci dom yu bari quoi parce que bobu erreur la du erreur mais man dama néwon sama yoon mané non man damay liggéey ci bayna buma paré fekk Napoléon def tour après momu ñëw def tour mom tamit quoi mais ben tour la def après fièvre mu fièvre nak Aziz sonn ci bu baax parce que lum ci waron def yeb def nako façon fajj bu nek def nañ ko mais bon yalla mo ñew te xamna non rek la mënon démé quoi parce que mal bi sax bu fi yagoon gëm na ni mënu fi wona problème problème dina ma sha Allah gis ngeen mu nek lu am solo mais tay dañ nañ bëgg cadeau go xamantene di ko lancer kep ko xamantene ma sha Allah mo ngi bëggé Belgier Ligue des Champions ci li nga xamantene paran nañ ko mu wajjal fila bi waaw lool mom damay nan fila bi fête la compétition la deug la foire la mais nañu japp ni consécration la consécration moy lan ay nit buñu nekké ci milieu di liggéey day am ay jour yo xamné day nek jouru mbékté gis nga yalla bo xolé ci jour yi dafa né aljuma bo len yéwo na ngeen sangu mu nek fête ci yeen julli juma bi mu né def len ko ñaari rak lool ma len ko may pour ngeen fétoko tay bo xolé Seigne Touba dafa jël magal bi mu né magal julli wacce alcorane ci la né man magal gi deug bernde la manam fête té fête bi may fête fétuma sax sama ñibisi ci ndam bi ma am mais damay fét sama dem ndax xam nga loolu lu doy war manam dem bi may fétu loolu sante yalla ci dem bi wala sante yalla ci dem bi ñew ndax yalla joxna ma mission loolu rek fétu donc fila bi man buma sañon dañ koy jappé fét ñun ñep gis ni première édition bi réussir na ci jamm té gëm na ni bi yon bo moytul ci côté yépp mën na dakk sax première bi premier bi nak dakk ko yombul ndax parrain biñu defone parrain dafa am dayo bobu ndax xam nga lañu job limu def ci élevage fokk mu am jour bu mel non motax premier édition machallah côté yeb dafa réussir ñun tam ñi ngi ñaan mu réussir bu baax di wax nak suñu ay nit ne len affaire bi sen affaire la foire bi sen foire la ku ci mën innovation bo mënti am boko ci andé jappal ni sa bop nga ko defal té ñun aussi ñun ñi nga xamné ñun lañ parrainé té du yam ci ñun rek damay commencé sax di wax ni parrain yépp parce que bo xolé ñu parrainé ñepp ku ci nekk rek am nga mérite bu reuy ci élevage ngagne xam nga ngagne ko am mérite ci élevage la waaw sama digënté ak Aziz té ngagne wax dëgg yalla ko am xam xam la ci élevage té gis nga yoy dafa bax parce que bo xolé ngagn bi mi nek xalé la commencé nek ci xari di mag ba yegg fi mu yegg xam ci lu bare et
muy and ak Aziz and bo xamne and bu deggu la nga ni ngi koy gisse mën na fo mën na ki mais dafa deggu quoi wa mom voilà nit ku deggu la donc mom déjà rek ci bir foire bi mom liñ ko parrainer lool rek warna mëna tax foire bi am benen dimension inshallah papisnia aussi koku kenn waxatu xam nga buñ né rek yow magistrat sa kër la daano lool rek jéxal na wax waaw té man bi may dem kërëm difa fekk ñom faydu ñuy am ay 3 mois ma gis liggéey bu fa doon liggéey ñom bel fi xamni liggéey na ci xari liggéey bu ama am solo yenen parrain international metal art nga xamné bon xamane innovation tous bu graw ci élevage bi waaw degg nako d'ailleurs ma ngi gis sax ni box yi surtout salon yi waaw da ko na innovation waaw mom tamit ku jara encourager la aussi tamit Mauritane Ladum muy Ali Camara pour Fatemi papi homme d'affaires ci mom la nekkon muy Manik kon nga xamni hasard amul Manik biko tay drama jëndele mu yobbu ko Ladum SM ci le top femme d'affaires ci le homme d'affaires juddou ngeen bokkat fila bi même tay ji Abou Saxo ak Jabaram tamit nekk Gambie ñom ñu bok ci panay waaw loolu am solo d'ailleurs Abou Saxo mom xamantene ci groupe bi ci ay waxtanu souf yo xamne waxtanu xani ngi koy gisee won ko xam xar la te bimu fi ñew recruter won na fi ay femel yu am solo man am ben femel bo xamne yag na ko top nang ko jox mako après dafa mujjé daanu sax mais mom tamit ku am mérite la parce que précurseur la Gambie xamul ñun té ñun lool dañ ko wara encourager parce que buñu liggéeyé ba suñu liggéey deugar war nañ ko mëna exporter té exportation bobu ci dëkk yu ñu gëna jégé lay commencer côté bobu nak fila bi joué na ci rôle bu am solo parce que xam nga bo jëlé gambien mauritanien yow li ngay woté ci international yang koy jëfé jëllo len voilà jëllo len nga dem ci gëna jigé voilà légui ëlëk buñu indé ivoirien indi nigérian indi marocain bu yagge day nek foire afrique après dem ba nek foire monde parce que man lima gëm tay bo jëlone google rek nga tapé mouton le plus haut du monde ay photo la dum ngay gis donc ça veut dire que ñun suñu ladum bi yegg na fo xamne sax ñun est ce que bay nañ xel ci moom parce que dina am ben wajjo xam mi ngi Ouzbékistan fele yor ay xaram yu ndaw tok googleam tapé gis ladum mi diko xol donc dimension internationale bobu bu nekké sa xel nga koy doxé da ngay mëna xam porté bi ba paré da ngay mëna doxé par rapport ak porté bi ladum mi am c'est lool tam ñu ci délo ñukël éleveur yi nga xamné tél nañ ko comprendre ñom aboukan ñom siré jakité nga xamné ñi ngi exporter xari ñuy génn té man lima doon gëna neex sax moy dem ba foire am ñuy ni ñuy waxé naan malu Saint Louis bi wala malu Mbour bi mais ñu naan malu Mali bi wala naan mais Côte d'Ivoire am nañu mal bo xam dina ñëw concours yi mais yi bay lan xel ci mal bobu té fofu lañ jëm nak waaw bergerie khinan nga xamantene ci parrain yi lo waaw bergerie khinan nek Mbour waaw bergerie khinan xolal bergerie khinan té bergerie khinan sax peut-être fofu la waron commencer parce que am nañu relation yu particulière parce que Moussa Wali sama boy ñom bamba dañu mësa dox suñu digënté mu nekk doxine bu rafet inshallah ñu bokk liggéey administration mais mu nekk nit ko xamné mu ngi liggéey ci xari ci souf tu lu nit ñi xamul nak mu ci def liggéey bu am solo khinan 1 ak khinan 2 voilà té mom sax premier objectif am c'était juste pour wut ay xari yu muy distribuer moy liñ doon wax sank ci def lu bax rek mom xari bo gisé sax liko ci dougal mo don def lu bax pour meuna dimbali parce que da don may ci man lima boy expliquer da don may ay xaru tabaski yu bari mu dem ba virus bi dugg ko mu dugg ci motax milieu élevage bi bari na nit ñu bax ño xamné li gaay def paré na len baxna parce que lu bax dañ ko wara fessel té loolu am solo la machallah di jajeufal vraiment yaya berger ligue des champions tay mbok yi mu ngi nonu foire d'innovation du 19 novembre ci terrain HLM Ndefane machallah naka ñep wacc machallah ku yex ñak ndax tay da ngay gis tamit bu baaxa baax bu ñe innovation ya tapis rouge bo xamantene tay xar yi nga xamantene c'est très important pas vraiment tapis rouge paré wuñu pour concours est ce nga ni tapis rouge bobu man suma sañ fa la jëlé xar bu jël papier rouge bi pas parce que paré wuñu concours
jënd tapidouz mi ñu lalal loko nga dem ci sa box dama koy waxat sidi ndaw waxna haute voix que chapaturi du ko concourer ci saladam kon koku tapirouge chapa ñew andak trio bi wax liñem production bi mi def innovation ci fila bobu lay am dalal dalal tay yenn agna li nga xamantene def nañ ci parcours bu am solo te dina am dalal ñew andax ñom ñew ci stand bi ñu wax pédigram yobugo ci standam machallah ko da ngay gis ne foire be ngi nonu mbokk yi tay ni lañ ko defé mbay balay ñew ci parrain bi bergerie ligue des champions nañ ko waxé ci ndortel ba def ay djégo ci engagement ci fit ba résultat yu tambali dina ko jajeuf ñu nako gatcha ngalam li day tax machallah mbokk yi ñeneen ñi nga xamantene am nañ ambition bobu mëna dugg ci li nga xamantene suñu label la mo xamantene dañ koy tituro mak nga yoron ko toujours ci walu relation ci rafetal batay kep ko xamantene yaangi bëgg xar di nga am ambition pour dugg ci ladum bi kon vraiment mbay balay mbir beegi nonu rubrique bu am solo la ñu doré ko fi yeen parrain nak waj len trio bi dina ñew machallah def nañu def ngir sargal len ngir jaajeufal len kon dina nek mbir bu am solo ci bëss bobé mbir mu am solo on lay doon comme niko pa Ousmane waxé tay bari na ay innovation ay tapis rouge ay dalal day catégorie bu ci nek tay ji amna xar bo xamanteni moy dalal catégorie bo moy catégorie agneau catégorie agnel catégorie mâle espoir femelle espoir ba ci mâle adulte femelle adulte tay ji dinañ am xar bu leni dalal bala concours bi di démarrer yoyu nak ay xétu innovation la yo xamanteni ci bir fila lay xew man dama nan moy foire bi ma gëna neex na foire innovation la sa su nek dañuy créer di yokku éleveur di ci gis sen bop a 100% mais mbay bala bobu ñu xamné buma né ni rek moy ki xamantene moy sponsoriser trio bi bergerie bay cheikh bergerie bay cheikh bala gadjaga bala gadjaga nga xamantene ñew na fekk ci deuxième event gère communication di ci def liguey bu am solo jouer ci rôle bu am solo ba paré nak bëggul fé effacer waaw ci bon ko maye rek ci no tay kay mom yay diriger mom waaw dama bëggone wax tout rek ci balla wax ni ku am solo la ci élevage bi gis nga balla mo ngi jouer rôle bu am solo te dokay def en toute discrétion limu dimbali ci jeune éleveur te man lolu ma xam ci dara lu jara fessel la mom budul won limu bok deuxième event sax mom waron na bok ci pare yi ci numu sonné ci élevage bi té buñu faté nak tay mal bi gëna 10 ci monde bi mom moko produire waxuma Sénégal dé monde té tay yoyu Yalla moko koy défal pour déloko mom ni muy sonné ci xari phénomène yi fi yi mu djoudoulé ñom boy nas djoudoulé ay lu mu liggéey ci Chicago liggéey ci ñom Asiru ñom Amiral ak légui capital sax bi mu yor balla nit la ko mënul won ñak ci élevage parce que wax deug Yalla vraiment nit la ko ku am jëriñ ci élevage bi té dafa japp ñamburam nek nit ku yaru ko xamné mëna partager ba paré ku am yéné ci doomu adama la mom lo am da la koy yéné mom fuñu tassé lim lay ñëk wax moy saway liggéey bi yaang ci kaw machallah nangam da ngay gis né dafa ubbé ko quoi motax lool la bëggon yok ba paré di ci yok né comme fila foire innovation la mën nañ xaar lu né mën nañ japp li rek né lu nek ci biir fofu la yem dal mais mën nañ xaar lu ne machallah tay ji lu mu sédé ci balla gadjaga tay suma ko waxon ñu ne gorom mo tax mais alhamdullilah ba yaya boko waxal bopam ku maîtriser balla la ku wax ay assuro lolu lu yag la koku xam balla la nga xam ni tay li nga wax ni yag na di dimbali ay jeune éleveur ma féké ak choono bi nga xam ne pamboj yalla daf ko fayé dafa dem di jënd yaay pamboj prix ban ca doon fay mu yokal éleveur bi yokal ko piri ben ci doon beug mu tegal ko ci kon nga xamni lolu yalla daf koy fay cherif yeen kaddu ngay tagato bala ñu tej émission bi le may tagato may walay du bari vraiment di tiajeufal rek bu baakha baakha baax li nga xamni trop ñu koy def ñu liggéey bu mucc ay muy ben communication bo xamne communication autrement ma ngi koy wax neena len nit amna fu muy jang amna fu muy toll ci jang day nakari jakaru waxtan ak
mais tay amna ñoo xam tay fuñu taxé xol sun écran jaxarlo xol émission bi nek nouveau durtuya wala ñu surko ñu dëgg ya fam waxé c'est très important parce que niku nek fa ngay waxé ak fuñ lay dëgg ak fa nga yam fa nga toll dama am solo mais rek pape li ngay bañ ma waxu ñaga wax li yalla def dama koy wax de yalla mo fekk ko man duma ken yalla duma ken yalla nuyu du mu ah non man yalla yalla fi tek non djoso man deugal sama taxade amé defu mako mu yob nonu game la ma sha Allah mais waaw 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 question la sa question la parce que biñi ti briefing bi la ne dina la laaj question bobu mo amana non trio bi dañuy firi voilà dañuy firi mais trio bi lutax ma bëggon ci wax gaay dañu xamul mais trio bi lo len togg ba yak ko la parce que avant trio bi man tok nañu ak mbay mi ak yaw ngeen wax ma ban vision ngeen am ci communication pratiquement li ngeen beubetone yeb yene ngi ci parce que bobu da ngeen meñewon da ngeen di ubi chaîne yoré ko am ay concept yo xamné da ngeen ci bëgg dem ñëkkon ngeen former groupement waaw mais xam nga liggéey tout temps non la da ngay former dara di dem ba daj quoi groupement bi ngeen formé won machallah liggéey won ngeen ci liggéey bu am solo trio bi ñew gën ko yok té yeen ngi def liggéey bo xamné tay man tay bo waccion ci sama télé ci YouTube bi bo tapé té rek trio bi moy genn tellement sen émission yépp lay sétane té surtout tay concept bi ngeen jël parcours d'un champion yeen ngi genné lu bare parce que gis nga Cherif man dima japp élevage bi koula ci upp information mo lay gëna avancer information moy lan xari fuñ jugé ak fuñu yam xama ci biir waxtaan bo togué ku melni Lamine Diop wala nga togué ku melni Abou Kane ngén waxtaan ba sori ba dugg ci xari ba sori déjà yow bu en tant que éleveur diga xam ni ah man sama parcours mën na japp ni metti na mën na japp ni neex na mais dina la gëna yok parce que imagine ku melni Abou nga xam ligéy na 8 ans gaay faalé wuñ ko joxuñ ko bop mu nekk ci rukam di ligéy mais ñun kenn dafagul 8 ans té pourtant dem nañu génn gagner ay trophées etc mom dafa tejju 8 ans di duggal di génné ba paré da ngay xol ba paré nañ baye xel bu baax ci ligéy bu mu def ci magistrat xam nga Abou bu recruté wul won Linguer magistrat benn dom lañ koy xamal moy mo mais recrutement bu mu def ci Linguer lu am solo la ba pare nga jël Linguer bu juron rek comme ñun ñuy tay bu mal tebe femelle bu jëlé ben dom après mal benen femelle lay tebe mais xolo dafa insister def ko jabaram parce que bu tebon Linguer mu jël procureur rek mu ne doyna tay ñi ci top duñ ko xam mais xol 4e domam mo ci maire bi té lolu xam lan lañuy jangal boy jang génétique touti da ngay né xar bu féké amna génétique buñ ko bu nekk ci mom voilà buñu dajé comme choix hasard la mën nay baña ñew mais bo insister croisement bu baré dina ci am dom bo xam day jël li nga bëgg mom loolu la ci liggé té jangat bob pour man war nañ ci gëna taxaw parce que imagine Abou mënon na liggé ci magistrat bu paré du recruter Linguer su boba tay batuñé du fël grand rang du fël maxu mo fi nek maxu nak ndanan la deug machallah mais ñëlé aussi amnañ touche motax loolu tam lu té loolu yéna koy génné parce que ci biir waxtaan té waxtaan yi ngeen waxtaan mën ngeen waxtaan bay nit tok koyam xalaat ci lo xamné peut-être mom lool mom lay concerner quoi mu jangat ci né ah kon affaire yi ndekete ni lay démé inshallah mbekté ak contenté lañ am daf ñuy jaajeufal rek mais bala ñu tecc amé ci sa tagato tay ji ben bi moy dernière question bi na dañu ñëw ci kër gi fekk ay amna ben parce que fam la mënu mako ñak bañ wax pa Ousmane mu koy wax ci fi la première édition bi beuro sax luma koy beuri di wax nam ko parce que ya ma koy téré ni préfé lu bax dang koy neubal mais man da am nañ lumay gissé babalay est ce xam nga né bañ ñëwé ci fi la première édition bi bobu ñi andon dal heure du jour suñu nek en sun rer ya ma moko fayal on était 8 9 bu moñ ko fayal waxna ko fa ni passé groupe da ko waxa tay nit ki lumay jaajeufal nit ki la parce que
bobo si demawul ni nekku ñet ñu and quoi bobu xawon nañu bari tuti def liggey bu mucc ay liggey bu liggey bu dar liggey bu jar yoon japp na sax trop amna lu bari lu mu def ci filap ci première émission bi ci relancement pour faire bi demat amna ben blocage bu amone ben moment mais bañu ñëw ba ci filap bi lolu dafa ci jaayeful ya bu baaxa baaxa baax vraiment du ko ci remercier tay da occasion remercier ko ci mako ci remercier ñaanal ko yalla mo resan suñu agn suñu frère suñu dik nekku won lo xamne aussi dañ ko demandé won mu defal ñuko mako ci remercier bu baaxa baaxa baax li mu mako ñak wax ci émission bi vraiment di jaajeufal aussi ñepp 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 li ci am solo moy ni que émission day bëri ay jangat xamna ne ya ci sa émission la mais kuy tire ay leçons ci émission yi la c'est très important kenn aussi ko xamne ya ngi sa émission del jël li nga sox émission ba émission ak croissance ñoy yam da ngay jël li nga soxlo del jël li nga soxlo di jaajeufal ñepp di wax na sét sét la gor ko mbétal da hal taka wata sada hang hewa dole ibrahim lama koy wax jaxal sama doom day bi pape ousmane nga gën ko xam ci ma sha allah sama doom day dibala ñu dem gëna no ci karam won sere ba ama tay kenn ku nekk ki lay danel man yamay danel lu la neex defal so ay loy tatuto waw di wax rek na gaay gëna wacc ci fila bi nga xamantene mom lañuy dekkal mu nekk lu historique ñep nañu gaaw abonné ci trio bi wante tamit gaaw leen ngeen inscrire ji parce que tay mënu ñu dem ba ben nombre bi gën ko yaatal bëgg nañ espace bi am visibilité ñep am ko gaaw leen ngeen daw inscrire ji dana nek lo xamantene ay surprise dong mo ci bari tay bo leen inscrire ñu yeex bay ba mu dess une semaine deux semaines dañuy téla collecter wa gambie ñu ngi wacc wa mauritanie ñu ngi wacc ñep ñu ngi wacc kon dem leen ngeen def sen inscription joxe li nga xamantene gar mom ngeen wara joxe pour ñu téel leena réserver sen place tay ji ku bëgg jël ñaari box ku bëgg jël ñetti box yoy yëp mën na nek mais ci nga téel juk nak organisation dañ koy téel collectiré di leen jaajeufal bu baaxa baax ni di jaajeufal yaya tay dinañ dugg ci xari na éleveur xar lay bëgg gis won leen sujet yi won leen xari bay bay faaw nak ñu dugg ci xari wa ba ñu dugg ci xari parce que tamit ay doomu bay bi ra ci sama yoy yëp mu ngi fi comme ñu dugg fi tecc ci gëré yëngal waaw yëngu yëngal passant man ta ñak fokk ñu dugg genn xar yi tay ji mais nak di jaajeufal ki ñu set ci tay duma ko bëgg di wax sax tay li ñu lié dafa bëri man ak mom dem nañ ba tay ji sama sëriñ wëlërem la tay ji adore élevage tay ji dañ mako denk mom mi motax yu ci bëri dama ci partager ak mom yu ci bëri dama ci waxtaan ak mu nekk ku disponible aussi tamit ku bëgg servir tay secteur bi ñu né muy élevage tay sentu wu dara élevage du joggé ci secteur bi ñëw ci mom dafa bëgg accompagner tay ñi nekk ci secteur bi ak ñi ci sonu ak ñi ci liggéey pour secteur bi jëm ci kanam bëgg bëggam le bëgg mu gëna dox te bëgg bëggam bobu ñi nga xamantene ño nekk ci terrain di ci sonu di ci liggéey pour bëgg bëggam jëm ci kanam mu ngi leni jige sa su nekk di leen accompagner limay faral di wax dafa am ay nit ño xamantene cadeau lan yalla mo leen jaglel secteur bi pour ñu ci japp te ñoñu dañ leen waral di protéger lima koy wax chaque fois rek ak chaque jour na secteur bi bu jëme ci kanam ñun ñëpp la amal rendement moy ki ci gagner ak ki ci ki ko bëgg ak ki ci jaakatu boom bi jaakatu garab bi vétérinaire bi ñëpp dañuy dund ci secteur bi ak ki nga xamanteni plaisir la ci am muy passion muy gëna jëm ci kanam kon yaa ñu lay jaajeufal bu baaxa baax di am mbékté contane di la ñaanal aussi tamit di sakku ñaan ci yow bu baaxa baax ci rew bi gëna jëm ci kanam aussi tamit liggéey bi gëna jëm ci kanam mais dinañ dugg ci xari mais trophée lañu tëjé tay trophée nak dafa doon mal bima impressionné waaw bala trophée dama bëggoon rek mbay wax ni fila bi ndëbët buma ci am la buma sañoon dañ ci delo ñukkal ñi accompagner éleveur yi ma commencé ko sama bop gis nga fallu mi nekk fi ak dafa malé bëggoon na leen sargal ci foire bi té sargal ñi nek ci bergerie yépp xam nga bi ngeen sété abou ñi ngeen expliquer boy séré nu mu juddo xam nga ku melni adama dour bax na ñu delo ko ñukol ci foire machallah gis nga ku melni babakar diallo bi nek ak cheikh aydara ay nit la ñoo xamné fila bi man sama xalat en tant que parrain bëgg na ñu delo leen ñukal machallah parce que ñun éleveur yi ñun ñoy mën na né bayeur yi mais ñun rek bu nekkon ñun rek xari dem nañ ndox ma buñ waxanté deug rek
ñëlé sax parfois dañ ci xam ñun luñu xamul parfois croisement dina am ñu né yi éleveur bi ndaanan la xolal lu ñaar ñimu bolé fekk bo xolé ba ci biir ki nekk ci xari moko def bamuy seuleur fekk wax borom voilà bamuy seuleur sax fekk fa borom donc ñom aussi mën nañuy wax entre éleveur suñu biir mi ngi neex foire ye ngi ki mais ñom ñu am solo lañ ci élevage té bëggon na ci foire bi té dina ci dox waxtaan ci organisateur ñu dello leen ci tukal bu baaxa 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 baax parce que loolu am solo la innovation yi du doy mo ngi nonu légui nak limu bëggon wax ci trophée moy trophée jeune mal la bo xam dama ko recruté tek ko fu woor nak fo xamne peut-être duñ ko mëna wax parce que comme mbaté mom dañuy naan bu juroogul mëno wax parce que bo waxé da ngay jitu sa bop mais inshallah dama koy def à suivre mais dal japp len trophée biñ koy recruter fu woor lañ ko tek mais du dom nga gis wala ndax neena du wax mais dama bëgg suy wax est ce que le vidéo bi kan mo koy mom ñun ñokay mom ah non machallah bu len faté nek trophée domou bay biran la hein ginnaw bi salada mi passé le trophée juddou pa ousmane ak pedigree bi nga xam mo nek na ci trophée rak ko koki ñu nonu ndax koki bu damlo machallah ak trophée ñoo bokk bay ak bay ala ja gëna doy war moy ñu xamné yaayam set la ci asan 2 ndax yaayam xar bu jigen bi ko jur doomu asan 2 la mais ñu xamné docteur Fall yaay ja nek doomu asan 2 magistrat jur ko doomam bu goor dafa tepp doomu asan 2 yaayu trophée juddu da jël ko tepp ko ci ndiak salak bay dam gitaru bay adde ci moy bay bi ran saay saay borom saladam 2000 am ngi non kon yaya machallah comme ni nga wax rek fi la mom innovation la sank bi mi wax sama yaram dafa daw damay faral di wax sa gunan man ni nek ci berger yi ni yor xar yi la gëna xam borom xar yi da saay buñ fa musaane dem adam ndour mom ngay wax man xamna ko ay ati at abukan cheikhouñu wax na ñun ñepp ñu doon fréquenter fofu galo ya adam ndour mo ñu doon recevoir bobu abukan mo ngi liberté 6 adam ndour mo ñu doon yaatal tay ji buñu démé ba fila seli jël ci berlingo ba may rakam seigne galas amina jël salon ba may ci paddu kon fila lan la dafa melni tégal sa loxo na ndax li ci dess nak gaaw leen ñew mu ngi nonu du yom kon innovation mu ngi nonu ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax wa mbay ma ngi leen jaajeufal di leen féliciter nak di leen encourager ba paré di leen wax ni dal trio bi man ma ngi ci biir machallah ndax seen liguey rafet na te ba paré yeen da ngeen complémentaire ndax xam nga média nek ci ñet di def émission ku nek am place am ku nek am espace am yombul parce temps bu gatt la te yow ci media nga nek di nga xam media dafa fiir mais ni ngeen deggowé ak ni ngeen koy gérer machallah comme si da ngeen di tok yeen ñet yeen cote di def seen réunion di wax ki fi lay dugg ki fi lay genn ki fi lay dugg ba résultat bi bo len ko yaké ku ko sétane mu nek lo xamné parce que légui jam dañu toll jamono bo xamné nit limu meuna concentré wu ay 5 minutes la mais yeen da ngeen def émission 1 heure de temps nit tok 1 heure de temps sétane len lutax lolu parce que teggé ngeen ko teggine bo xamné cherif dafa am ay bagage am amna fumuy génné bu nit ki xawona son sax dina jugat na way cherif lumu def ni wala numu ki parfois mu def ay affaire gaay ki fek comprendre ñu né lolu mi ngi koy def pour gëna téy nit ki ba Ousmane bu génné yeen ñaar ngeen def sen duo yoy ki wax ki dugg ki génn yoyu innovation la yo xamné lu ama am solo la parce que liguey woné ay xar waxtan ci nit tok diko deglu il faut nga yokal ko yenen bagage yo xamné moy waral mu meuna tok deglu la ba jëlale ci xam xam parce que amna ben borom xam xam bu wax nan nima lay retan lowé la lay jangalalé yeen non ngeen di doxalé manam yeen ci biir wax bi mun ngeen retan lo def ay affaire mais nit ki mi ngi ci jank di len gëna ñaanal ngeen gëna bolo di len ñaan di ñaan yalla yalla musal len ci setané di ñaan dem ba élevage bi ngeen nek ci ay référence nek ngeen ci ay référence déjà mais ngeen gën ci nek référence yu maga ba ñu len di wo salon de l'agriculture Paris ngeen di dem di représenter la dum bi dem sax ba américain yi wala français yi di len wo nan len présenter ni suñu nag bi wala présenter ni suñu xar bi waaw yalla nako yalla def te yalla mën nako yalla mom lu nit ki bëgg rek mu dapplé ko serif tay nak borom daraaji moy tej waye mu tej émission bi wa machallah pa Ousmane
te émission bi waaw soxlan wa soxlan rek ba benen yoon xolal pépinière ligue des champions pépinière bi nek bergerie ligue des champions pape ousmane tay goro lo la ko tuddé ay agneau waxon na len ko ay mboté ah néna len la bonne graine ligue des champions tay meññef bi mo ngi ni bu fa newé ba mu ko jiwé heure bo soté li moy récolte dara day xew tay gëmu jël ay doomu bay birat ay doomu bayna ak ñaari doomu bayna xolal pape ousmane regardez ça xolal rien à dire produit fini liñ leen doon wax naan bo ñëw ligue des champions gëmu jël la doomu bay birat gëmu jël ba ngi doomu bay birat mo ngi neuy ñom sele an mo ngay dem xol ak yi ok xol la doomu bay jël xol doomu bay ne qualité ñaar fene type longue passe doole mais xol bu jigen bi ba bu baax ci yaay bay ñu tay ji ci yaayam ma sha Allah tay ji bu faté ni yaay bayna doomu roi basir la ak mi non may balay li day wone produit ma sha Allah bu am solo ñak ci am wor mom doomu bay ne xol fene doomu bay na xol fene type bi gëmu jël ah ma sha Allah bu ngi doon doomu bay biram nga ñew bo ñew nang koy fekk fi doomu bay na bo ñew nang koy fekk fi avec des menstruations extraordinaires par exemple xolo agnel bi doomu bay na comme goor doomu bay na xolal doomu bay na par exemple ci ligue des champions type bi pépinière yi dafa am lu ñuy wone c'est très important moy déterminer élevage production bi à l'avenir na tay ji bo défé sélection def croisement fi lañ lay xaar mu ngi non cheikh yeñ xolo doomu bay na goor bu goor goor begen goor bu cinéma la oh coupe colle par exemple doomu bay na bayna plus macha Allah xolal karangé quel le bien les critères aussi tam am saxu yel bu extraordinaire dafa wané xol dafa wané rek ki dafa wané rek way wané na bopam macha Allah wané bopam yalla barkel tay da ngay gis produit bayna toujours rek égal à lui même macha Allah ci ay xar yu guddu yu reuy yu rafet ki nak mom duñ len ko présenter dañ sañu ko présenter ken nak monde élevage ñep xamé nan ko tay boko xolé am ndek black and white boko xolé am black and white jar won ngay tuddu tu mu ngi nonu ñep xam nan ko pa Ousmane def longue passe nek fi ci ligue des champions des champions lima ci gëna neex ci palmarès sam mom black and white à 2021 la ñew tay ties jël catégorie annuel yeup fa pejëm bañu jugé fofu mu dal di dem fi nga xamanteni moy Louga Foal Zek Pro catégorie bi nga xamanteni moy femelle espoir mu jël fa première bañu fa jugé mu dem Sepp Pape Ousmane door lañ ñu wax def fa menstruation extraordinaire fa nga adul jël fa première ñu yaakar ni black and white fa lay paré mu ne len xaar len mo ñun dem saladam bu fa démé yépp fa pejëm Pape Ousmane bañu fa né ñu yaakar ni paré nan mu déllu wa test reuit 2023 yégar fa kejëm pejëm ci catégorie femelle adulte Pape Ousmane ñu bé wor ndax ba mu nekké goné bañuy dem ci bergerie élage Omar Aboukane té lañ ko gis né ah am la fu mu fété la ta muy dem ties ci agnel bobé nga xamantene nek na xar bu doy war def longue passe dos ba sat mo taxit perdi géré bi ni ñu ko tejé fenn tibam Pape Ousmane mom black and white tay ji ci menstruation extraordinaire yi mu am mu ngi nekk fi ci bergerie ligue des champions black and white ci palmarès bi mu def ci élevage jana wacc na bergerie ligue des champions seigne Moustapha Gueye félicitations oh dafa wara ñew dafa wara ñew tay ndax ñu honoré ko ñu honoré ko sargal ko mom black and white ba tay mbay balay xolal ma nga ci kaw man de loxo ci karawat bi ba Ousmane man mar man di wona way maratna bima ñew li des champions jox man man dox manan mais fi ne bi émission bi tambalé marna pa Ousmane ndax tay ji liñ ma tégal ci pedigree liñ ma tégal ci ay sujet en talu mako wala critère xar bi sen rubrique bi sen type toujours focus fi la fi lañ ko ibé 2023 waaj gen nak tay ji trio bi fi mi ñew dafa bëgg ay qualité xar yu doy wa le 10 novembre pa Ousmane bala 19 bala 19 ci terrain de femme mom tay ji fi la foire international la dum pa adie xolo dom adie domu adie domu adie mais yaaja attention yaaja Pape Ousmane domu adie yaaja Pape Ousmane ah mul fatene yaaja domu jamil la ah ma nga non mul fatene jamil jamila moko jur ak sambalawbe sambalawbe toaret ak Pape Ousmane mixa tay na ngay gis ni jamil xolo tay ma sha Allah xolo fini tibbi domu adie bu extra bul fatene adie tamit la diva moko jur ak botagne ki jël premier saladam ak ki jël troisième saladam ñu bolé len 120 ak 16 wala tay ma sha Allah xam nañ ne dal def nañ alerte xam nañ ne ah tel nañ len orienter ci fila bi nga xamantene fa lañu jëm mu nekk vraiment bëss bo xamantene bëssu élevage
voyage la wante li ci gëna am solo dafa international wante niveau ba kawé ci lolu lañ leen di wo mbay balay lolu tax ñu ñëk fi tay bergerie ligue des champions la ñu ñëk ñëw nak niñ leen ko waxé won ginnaw bu ñu magalé Touba ba paré rek communication bi da fay démarré nak tay trio bi tay ji dafa yor rôle bu am solo ci fila bi mo tax mu ngi nonu fila sen rubrique tay paré bi nak moy ligue des champions tay ñaca top yëp dinañ fa dem séti leen Pape Ousmane mais ki ñu déta séti moy paré bi di bergerie ligue des champions yalla na ñëw am lu mu gëm ci élevage tuddé bopam ligue des champions gëm produit fini motax mu dakantalé ko bergerie bi wante jëfé nako mbay ba bu tuddé won bopam ligue des champions ta bo ñé fi do fi fekk ay champion ak ay champion da nga nan tay ji lamu woté wuyowuko tay mom bergerie ligue des champions mu ngi ci lancé bu extraordinaire lima gëna convaincre dama koy waxat Pape Ousmane pépinière bi fi juddowul fala jakk bi très attention pépinière bi fi juddowul wa mais champion champion ki fu mbokk sa wa yani ngi ngi ziar fala condamné trop inshallah xabi do mo nasr la nasr nasr do mo avocat do mo salam salu yaayam do mo barakatu do mo ndiri nabi sul tawfiq bu hamza bane xala xala dina croisement dañu ko albeuti Pape Ousmane teggini wi dañu présence am LCS bi mu woné les critères Pape Ousmane ko gëna xam koy def toujours dañuy insister ci critères yi xar melo dafa leer xar bind tay mbay balay xar bu soti xar bu woor am ay cieur du ay tiaxar motax it bu ñu ñëw fi ci bergerie ligue des champions lima gëna lim tay bay domu napoléon mais ya jé Pape Ousmane c'est normal domu commandant costo moy wara dolé ñu jël ko bolé ko ay gi nga xam moy napoléon wala du ko loupé wala crack croisement réussi wala crack wala bob bi du ko loupé li dafa bok ci critère wa tay yaram ba long pass la def lcs ndax tay dañ ko tégué la mbay balay motax osatir ben domu ma nga joxo ko romak febel genn nga jox ko daj de pegi picasso mu def kan napoléon binda tarixam ci élevage out yono bopam bo jele domou bashir tay ji Pape Ousmane jox ko commandant costo femel juddou nga jël femel bobu jox ko napoléon tay ji femel bi juddou Pape Ousmane ligue des champions ni lay woné ay produits xol qualité ñak fe ñu gëna convaincre leg dafa tuma émission ñak fe rot ci normal wax normal tay bo duggé ci entré bi à droite box bobu moy box pépinière ligue des champions box bobu élevage bi waron na yam fofu dafa ñew yombal ñi nga xamantene leg leg bëgg nañ raccourci bo ñew ligue des champions tar rew nga yi dañuy bañ 1+1=2 waye qualité ci kaw qualité dimbali leen di ngir yalla qualité égal qualité ba ligue des champions dafa def lu gëna yomb tay leg leg ñi dañ croiser di son di jëndi mal di jafé mais mom def la outal produit fini bu croiser 1+1=2 jënd dem continuer liguey bi ñew dendex mom bougontex bon kon nak ligue des champions di lay doxé route nationale bokul ak payage rapido bokul ak gissé na ngay ñew rek jall dem sa yoon ak fi ñu ngi fi ci rubrique vraiment sen fila wajal fila dem fila indi xar yu baax fila mbay balay nga xamantene tay ligue des champions mom lañu parné mbir mi li nak buñ ko défé moy def nañ alerte bu léra léra focus fila def nañ alerte Pape Ousmane comme niñ ko waxé nak parrain bi mom li la santane sujet de qualité tay bo len sétane émission bi rek li parrain bi andi li parrain bi wané tay képp kuy ñew rek dafal sélection bi Pape Ousmane bi gëna reuy ci 2024 fa wama bandu ko ndax tay xam nga des répétitions c'est pédagogique foire bi gëna mak bu reuy ci 2024 bi moy fila international da fay japp 2023 jëm 2024 tay ji bu jexé sax dañ koy waxtané nak fila tay ji Pape Ousmane moy foire international laadum bi gambi wat len trio bi gi ñew wante nak mauritanie wat len parce que c'est international dañ ci am jër ñom wa gambi wa mauritanie tay dina dem ci parrain yépp wayé parrain international parrain leader bi moy bergerie ligue des champions do mu marloucha ousmane ah mbay balay ci critère marloucha osat
Fatir gart fan lañ koy joy wante barkel doomu basira la ak nimzat bul fateni nimzat a 2018 mo jëlon catégorie mal espoir deuxième top ci ginal taranga saxu yel nakoy def wor doomu la sukade lumière bu wor esthétique nga xamantene maseration bañu jëlé nimzat dañ ko bolé ak basira filabantoyo oh filabantoyo marlu sa pa ousman filoupé filabantoyo focus jaxassona domina mais regardez ça mbé Bergerie Ligue des Champions pa Ousmane bu len fateni focus ci la trio bi tay ñew Bergerie Ligue des Champions na ñom ñoy paré d'honneur bi qualité égale résultat qualité plus qualité égale résultat 1 plus 1 égale 2 pa Ousmane c'est une rubrique muy concept Vestac xam ngeen trio bi bokko na ci ñi doxal communication fila bilé mais ñëk nañ ci paré ba paré bi fi la ñëk ñew moy Bergerie Ligue des Champions pa Ousmane nek fi ci 9 fois bay biran karamoko doomu karamoko ba Ousmane mais comme doomu bay biran ba Ousmane xolal ñoket gi meli ci gëna doy war yaaji doomu boy galaya la mais xolal doomu boy galaya nga jël ko boole ko karamoko nga xamantene ñoket ba day kay assurer xolal tay bag ba pa Ousmane bu fatani karamoko tay doomu picasso la mais tay karamoko yaayam doomu khurayshin la pa Ousmane moy xar bu doy war bo xamantene ci ndol guddu du ko luppe mais nak jël karamoko ci constance bi nga xamantene am nako nga tek ko ci doom boy galaya koku sa va tout dire na ngay gis ni boy galaya doole ji mi def karamoko doole ji mi def na khurayshin mamam la waye bu fatani pa Ousmane tay ji picasso mo jur karamoko ñoket gi du ko luppe tay pa Ousmane ligue des champions waxuma en tant que communicateur bi parce que legui fuk may xar fuk makoy séparé sama yigi focus arbi mal bu mu dur dañ koy deg su amé gudd fan mal bu mu dur ko deg su amé gudd fan waxuma né en tant que communicateur tay lan ngay wax ñi nga xamantene ñu ngi wadjal fila shérif nga xamantene ligue des champions lañu def paré ba ca kaw ñu ligue des champions jëng fa mëni fi génn mais surtout sélection bi mom lay wax pépinière bi xam nga li tax ñu ñëkke te ben du doofu fi bu ñi ñëw fila ay produit fini ñëw parce que niveau bu moy bi gëna mag ci 2024 di lay manam ñu tuddé bis bi li la santane mango ñu tuddé bis bi li la santane mo santane qualité plus produit fini produit fini zéro décès mu ngi nonu wa basir bi ci bir grand babu extra xol xar ligue des champions ñu ko ritifier sen rubrique fila waj den qualité sujet yu doy war li nak ñu ko tambalé fi nga xamantene vraiment moy berger ligue des champions mbay ma nga ci gëna neex pépinière yi nga xamantene mais pas Ousmane attention ligue des champions dañu def ay sélection ay catégorie yo xamantene 22 fi pas Ousmane sélection bu extraordinaire nombre ngi nonu vraiment mbay balay doomu grand babu xol ko damay ko doomu grand babu pa Ousmane man def xol ak entrée xol ko magay ko ngay def fi le oh oh ma sha Allah doomu grand babu doomu grand babu regardez ça xol ak critère dem ba lay cinéma la ya ja doomu Marloussa doomu Marloussa man nga doomu tere mais bul faté né Marloussa tay ji boko waxé sa xel dina dem ki nga xamantene ko moy Cheikhou Kaya sadni na bop basira pa grand babu xol ak critère ah boko waxé sa xel dem ci mandel mom grand babu grand babu fixation 100% koramak bobu la ah bu fa ci dranga bi ci bir Ousmane Ligue des Champions ba tay ñu ngi ci li ngi def tay ji moy ñew Bergerie Ligue des Champions pour wajal fila focus li nak dañ leen ko wax ngir ngeen jël seen xar yi gëna ba pour fila motax it parrain spécial bi parrain leader bi mom lañu jëk set ci pa Ousmane c'est du jamais vu tay li ma ci gëna né pépinière yi lañ commencé seen rubrique fila ñu ngi koy dakantele Bergerie Ligue moy Bergerie biñu ñëk ñëw tay ci rubrique bi nga xamantani moy sa su nekk dina dem ci paré mais paré leader regardez qualité xoloma critère qualité xari esthétique moy wuyo turu ossature élevage ak maceration produit fini écartement de jambes mbay balay nekk doomu il du salut motax mu nekk fi ci Bergerie Ligue des Champions sélection bi Pape Ousmane Ligue des Champions dafa dem ba ci mudd sélection hang gi bu extraordinaire quel agnel ay doomu il du salut ay doomu bour salut ay doomu bayna mais ay doomu bay bira la ba dal man lima ci gem li la moy toujours qualité heure bokay vraiment diko fessel duko jeffe ma sha Allah li day tax gaay gëna bëna gëna dugg ci élevage motax mbokk yi waj len xari gëna bax yi am ay maturation ñew ci fira bi pour mëna deggal bëss bi ñu tuddé ko dakantalé ko ligue des champions parrain bu mag ba
ah mbay balay du yom sama xel dal na pa Ousmane nax boy wuyo tour da fay fekk nga mel nonu bergerie ligue des champions la tay nouveau bi da fa kawé mais bo ñëwé ci bergerie bi da ngay gis environnement bi gis gestion bi gis ay sujet yu nak ay champion ak ay champion ah Ousmane dafa am lu am solo c'est du jamais vu lo xamantene ma sha Allah c'est du jamais vu wagn wax pa Ousmane tin bokkun safin way bay karawat bi tin bokkun safin langu pa xol ak critère mbay balay jeune mal bay bira do mu bay biran mbay ñoy sa jaxate tay mom moy trophée waxam ju am solo ginnaw ba bayam deme salada neena suma galam catégorie agno ndaw lu fa jaar do yoy première ginnaw bobu la jiddu bay biran mom trophée tal na rew do mu bay biran tal la sérance neena le muto son nombre mais yamuñu mais ne sont pas les mêmes xari bari nan way yamuñu xolal xolal quel croisement li len wutale moy ci deugini mbay balay nga xamne yaay ci fixation asan 2 fixation asan 2 la lay ci docteur Fall la lay ci docteur Fall xamantene lu exception asan 2 ba bokuy trophée mais bul fateni tay ji yaayam fixation la mais bayam fixation la mais croisement bu wour kon trophée bété bété la man bayam asan 2 bi man na paléon fixation bi ndax dafa am lu deug ci mom encore bi tay xex mom trophée moy tulen agnou nek na bergerie ligue des champions ligue des champions daw te adulte niveau ba nga ci tal da rew zéro décès pas Ousmane vraiment ligue bi dafa stéré motax ah focus fi la motax it trio bi ñew fi pour rendre hommage par un leader bi moy bergerie ligue des champions wajj len jël sen xar yu rafet rafet ndax dañ ko parana ah lu bax la bëgg mbay bala en tout cas man pa Ousmane bima ñew bergerie ligue des champions zéro décès la gis ci bergerie bay len ko xel trophée wet ga avant moy judd osatir jël na ndam esthétique bayam deugal bokk ya saladam bokk nek zen mal bu doy wa yalla yalla bay len nga xel ak critère ma sha Allah signature be gi non de champion kon loy wax wa fila attention loy wax wa fila nek de champion dam fumu tambalé am fumu tol am fumu jëm ñu fassene dem sen fila da ya am lu ci am pap kon na éleveur yépp wañ ndax bejeul ligue des champions fo jullo li war ko yobbu fila ndax di répéter kèn dañuy bëgg li buñ ko défé moy na ñëpp wañ indi xar yi gëna baax parce que ligue bi dafa kawé mais limay mo kawé pap mais nak lima ci gëna neex bul fatani première édition bi ligue des champions ñoo jël catégorie agno lolo tax tay bayna mo jël première catégorie agno quel agno bu len est-ce que duñ ci ta dabali wa trophée oho madrid Ousmane do nguur salu ak kan daj depp gi nga xamantene solol na wa sep mom yaay je tay ji pap Ousmane mom bamu jaare joge ci malika jaar ci mexu geej ni mom bamu ñewé sep day door gaay ñi wacc rek motax bour salum bu wax tal or bala pap Ousmane maga nonu yaay de or bala ligue des champions fi mu ngi loxo bi mu ngi ci sos quel constance critère nga xamantene élevage ngi di doomu bour salum di madrid lan machallah mu nek xar bu doy war ba tay gis nañ ne vraiment li jëm ci ligue des champions vraiment dafa jeex xol bi jeex bu baakha bax fess del ak bëgg ak sop ak top napoléon bañu ko ba mom tay ji c'est normal pap Ousmane équipe buy tas ken buy gagner ken du ko tas tay ji napoléon dafa def résultat bu extraordinaire mais yaay ji pap Ousmane ki do mu napoléon la ngeen bayiko xel ndax li ci gëna exceptionnel nañ ko bayi xel ne nda nan la bu doy war ndax boy sérer da ci doy nga jox ko daj depp gi nga xamantene moy fesman ele juddu on taxit pap Ousmane bay ñu jëlé elen bolé ko quraishin tay ji femel genn ba Ousmane femel bobé dañ ko daal di jël jox ko picasso femel genn ñu jël femel bobu jox ko bay biran mal bi genn bay biran napoléon ay bay biran lu ma def ba ba yow napoléon napoléon ba Ousmane napoléon bay biran mo ngi ko jox kon teggin be gi nonu nga gis ne xar bi def na long pass bu doy war machallah nga xamantene xar la ndax tay mbay balay ni ñu waxe gis nañ dobam mais convaincre nañu mbay balay convaincre nañu à 100% dom bi mu jur fi bergerie ligue des champions moy taw bi mu def mais tay petit grem yaay bo xolé yaay ji critère yi mu am boy sérieux bi tay ji tay abdou fall bi na ci mom tay lu la jurele yaayam nga jël bu la jurele bayam nga jël bu la jurele ay mamam nga jël lolu mo ne ci mom papa Trio, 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 trio
di nga xamne ya gëna door ya gëna door ba trio bi ñëwé dafa taal xéri yobu eleva fo xamne vraiment quel fo bu ko woon topoto ñur gi dundal ko yaay amel ni ñi ñëri Sherif Bon, c'est l'un qui est voué. Bab Ousmane, Khardi Yalla Yagi. Mbaye Balaï, Amen Gendi Njeri Yagi. Amen Gendi Njeri, Trio Bi Biki Bila. Amen Gendi Njeri, Yimbalé Nanyu Biki Bila. Amen ñu jëri jappal nañu biti di layay amen ñu jëri amen ñu jëri